alhamdulillahi mustawi bi nuuri ala jamiul maxlukaati fa kaana nuuru samawati wal ardi wasalaatu wasalaamu ala manabiyal kutsi wa bisaatil mazharul ulumi wal maarif seydina muhammad nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi tayyibana taa'irin wa ashaabil kiramil faa'idin wa sallama tasliman yaa himmati sheikhi uhduri lana bi haazal mahdari wa taatafi bi nazarati taati lana bi zafar subhanaka la ilma lana illa ma alimtana innaka antal alimul hakim yaa himmati sheikhi uhduri lana bi haazal mahdari wa taatafi bi nazarati taati lana bi zafar. ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërëmande yàlla wàccuñ sëriñ Maolana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak xalifam alal itla di Maolana Cheikh al islam wa sahadatul anam. ñu ngi am sant yàlla bu baax ci jotaay bi ci daje bi nga xam ne dara sababu ko lu dul daje ngir yàlla te yàlla rek tax daje soppe ak i soppeem di nuy mboolem spectateur yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre fu ñu mën a nekk ci site bi di Barhamiennes TV ñu ngi leen di nuy di leen ziar di leen ndokkeel di leen wàccee seen wàccuwaay. ñu ngi am sant yàlla bu baax ci daje bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ne muhalatatil ahbaabi afdalu min madamati zikri jaxasoo sama soppe yi mu ne moo gën fuuf takkoo di zikar tudd yàlla ni mu fooree jaxasoo taalibi tijaan yi te seen jaxasoo tamit dara sababu ko lu dul tudd yàlla rek lañ fay def waaye li tax ngëneel gi ëpp fa doole mooy tudd yàlla ci mbooloo moo ëpp doole fuuf tudd yàlla yoo kese. suñu jotaay bi nag dañu sant ci ñu waxtaan ci mbëggeelu Cheikh Ibrahima ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xamante ne dëgg-dëgg géej la yonent boobu nga xamante ne baxrun laa saa ila laa moo tax Baay wax na ni baxru sirrin wa sanaa'i samsi rushdin wa imtidaa'i waaye kooku Baay ne jannatul xalbi imtidaa'i li malaazi wa sharaa'i Baay ne kooku mooy géeju mbóoti mboolem tàgg yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñeel waaye mu ne moom mooy jant njub képp ku bëgg a jub rek dëgg-dëgg mënoo jub lu dul ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay nee na kooku mooy aljanay sama xol moom mooy sama wéeruwaay wax na feneen ne fa waqti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan min qulqat sixtu jaylama Baay nee na sama waxtu yi sama heure bi yëpp mu ne jël naa ko soppi ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom Baay nee na lii moom moo tax ma bokk ci ponkali loolu nag Cheikh Ibrahima mbëggeelam googu mbëggeelam yu tar yooyu dafa mel ni dañ ko laaj sa mbëggeel ci yonent yàlla Muhammad kañ la mu ne abbabtuhu hatta araani kuntuhu wa rabbiya lam yaqlud maqaanan wala waxta mu ne bëgg naa ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ba gis ni man maay moom mu ne boobu yàlla sakkut jamono waaye sakkut place dëgg-dëgg mbëggeelam googu mbëggeel gu yàgg la bu muy départ nag di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay di utiliser lamiñ tawaadu di wax ne kayfa mat yi fanna yara kazam an jumuun nasrun min nuurihi mutaali Baay ne naka laay tàggee ki nga xamante ne ci leeram lañ amalee fanna yaran buñ ko waxee mooy leeru jant bi ak leeru weer bi te waxoon na ni walaw la nabi habibullahi maa xuliqat samsun wala xamarun aw aslu zinnaasi Baay nee na su taxut yonentu yàlla Muhammad bii ñu soloo mi mu ne yàlla du bind jant bi te du bind weer wi loolu nag dëgg-dëgg ci mbaaxam la amee moom yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bal alxuraan wax nañ ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhum ummaatuhum Baay alxuraan wax nañ ni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen gën a yey ci seen bopp maanaam nit sax su waree bëgg boppam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci moom mu bëgg yonent bi que mu bëgg boppam kon dëgg-dëgg kooku am na cër bu mag am na cër bu foor ci mbindeef bi loolu nag soo ko déggee war nga xam ne yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ngeen ñaar parce que nit lu mu bëgg boppam la gën a bëgg nit boo ko laajee tey masalan loo bëgg mun na la ne bëgg naa oto bëgg naa kër bëgg naa xaalis waaye loolu yëpp lan moo tax mu bëgg ko daf ko bëgg ngir boppam bëgg goo nga bëgg sa bopp nag
li gën a yell ci nga bëgg ci mbëggeel mooy nga bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan moo ñu waxoon ne laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wa yawmal axira wa zakara allahu kasiran alxuraan wax nañ ne tànnal nañ leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk seen référence muy royukaay bu mat dëgg-dëgg lépp lu ñuy def ci diine rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ci war a roy Baay nag radiyallahu anhu bi mu xamee loolu moom ci la sóobu ci yoonu tàgg ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye di tàgg ki nga xamante ne dëgg-dëgg mi ngi woy koo xam ne du ñu ñaar Baay wax na ne diyaa uka minhu kawni xatta ballaju wa min faydika jarri bi xaaru te mahaju Baay ne ko ci sa leer gi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam la bayee ko univers buñ nekk nii dëgg-dëgg univers buñ nekk nii mi ngi tukkee ko ci leeru sang bu tedd boobu muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baay ne ko wa min faydika ci sa bëbb gi nag bëbb gi nga bëbb mooy jógee gim jógee ci borom moom subhaanahu wa taala te waxoon na ne ana minallahi wal muminuuna minni man maa bayee ko ci yàlla mu ne mboolem ñu gëm yi dëgg-dëgg ci man lañ jógee Baay ne ko ci sa bëbb googu nag lay dawee géej yi nga xamante ne ñi ngi dóor seen duus yi mooy seen vague yi Baay ne a ahmadu yaa taaha aminul muhammadun alayka salaamu duunaha miskun yaxraju Baay ne a ahmadu ey yow ahmad kan la ciy wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ahmad bul fàtte ni yonent yàlla isa alayhi salaam bi muy waaj a génn àdduna yaa ngi dégg dig boobu la ñu digoon rendez-vous boobu nga xamante ne war nañ ko daje ak ki nga xamante ne moo taxoon ñoom sax yàlla yóndi leen moo tax Baay ne li zillika al anbiyaay kulluhum ci sa ker gi yow yonent sallallahu alayhi wa sallam la keroo mboolem yonent yi sallallahu alayhi wa sallam isa waxoon nañ ne wa mubashiran bi rasulin yaati min baadihi ismuhu ahmad maa ngi leen di bégal sama ginnaaw yonent buy ñëw mi ngi tudd ahmad Baay ne ko a ahmadu kon gis nga kon maqaama ahmad googu noonu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy tuddee ci nubuwatu wala nga ne ci alamul ulwi mooy ci pays yonent yi loolu sax moo indi ixtilaaf bi yonent sallallahu alayhi wa sallam feeñee ñu tuddee ko Muhammad ñu bëri daal li gëlëm ci moom ndax nee nañ Isa waxuñu woon Muhammad waaye Ahmad la ñu wax waaye Ahmad ak Muhammad yëpp du ñaar benn rek la moo tax am na taalibe Cheikh Ibrahima bu barkeel bokk ci kibaar yi waxoon nañ ne fa ahmadu sirru zaati ahmad moom mooy mbootu jëmm ji yaa ngi dëgg mbootu jëmm ji moom mooy ahmad kon jëmm ji ak mbootam gi dëgg-dëgg du ñaar Baay radiyallahu anhu wax ko ni yaa taaha e yow taaha nag yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko koy tuddee keroog bu muy yëg ci arash te loolu boo demee ci suuratun taaha yàlla mu ngi ñu fay jàngal te c'est laaya boobu moo gis bu Seydina Omar bu mu ñëwee ci daaru arxam ba mu dugg ci diine islam alquran dafa wax ne baada auzu billahi mina sheytaani rajim taaha ma anzalna alayka alquran li tashha ila tazkirata liman yasha tanzilan min man xalaqal arda wa samawatil ura arrahman alal arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara kon gis nga aaya bii moom moo tax yaa ngi dëgg Seydina Omar tuub dugg ci l'islam parce que wax jii nii dëgg-dëgg waxam na ni lii bàyyeekuwut ci lamiñu mindeef te yonent sallallahu alayhi wasallam maa yantixul anil xawa kon gis nga tuddee nañ ko fi taaha te yàlla wax na ko ni wàcceew ñu alxuraan bi dëgg-dëgg yaa ngi dëgg pour nga nekk benn yaa ngi dëgg possédeur wala déedéet waaye dañ la yóndi pour nga fàttali nit ñi parce que nit ñi bi leen yàlla bindee ba wàccee leen alamun naasut mooy planète terre bi fàttee nañ seen borom bi nga xamante ne ñun ñoo jàngoon ci alxuraan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un comme nag àgg nañ fii fàtte nañu dinañ soxla kuñ fàttali moo tax yàlla waxoon nañ ne wala takunu kallazi nasullaha fa ansaahu anfusahum bu leen mel ni ñu fàttee seen borom yàlla fàtteeloo leen seen bopp kon nit bu fàttee yàlla rek dëgg-dëgg dafay fàttee boppam loolu nag yonent sallallahu alayhi wasallam loolu moo nekkoon mission ngir ñëw delloo jaam yi ci seen borom moo tax alxuraan waxoon nañ ne wattabi sabila man anaaba ilayya
topp leen yoon ki nga xamante ne dem na ci yàlla ba dellu ci yéen pour mun leen yóbbu ci seen borom subhaanahu wa taala te kenn bàyyeekoo ci yàlla maa ngi la koy wax na ne ana minallahi man maa bàyyeekoo ci yàlla wal mu'minuuna minni kon mboolem ñu gëmi ci man lañ génnee gis nga moo tax bu mu koy melal dafa ne arrahman alal arshi istawa yàlla muy rahman yéeg na wala yemoo na ak arasham gi loolu nag borom xam-xam yu bëri dëgg-dëgg gàgg nañ ci dëgg-dëgg luy arash bi yàlla bi subhaanahu wa taala ndax arash bi ci yonent bi doon yéeg di fàttaliku cosaanu arash yàlla daf ko waxoon wa kaanu arshu alal maa'i arash jamono jooju ndox la woon waaye nag arash bi mu jógee ci maqaama maa'u ci lañ ko bind ñi ne benn fauteuil la loolu nag dëgg-dëgg ku nekkut sufiyanke pour nga dégg loolu dafay jafe lool jàng rek maanaam jàng téere rek mënta maye nga mun comprendre arash boobu noonu nga xam ne yow yaa ngi dégg de yàlla mu ngi koy jàngale ci alxuraan moo tax Baay wax na ne wa man qara ilman walam yajil fahman wala nuuran yaquduhu ilal xaqa ka masalil ximaar Baay nee na képp koo xam ne jàng nga téere te amoo nuur leer bi nga xamante ne daf lay omat jëmee la ci pay yàlla bi mu ne yaa ngi mel ni ka masalil ximaar yaa ngi mel ni mbaam buñ sëf téere moo tax problème bi jamono ji ci alamul islamiya mu métti parce que foog mu maanaam compréhension la nit ñi amul ci diine te alwali laa yaati bi shar'in jadidin bal innama yaatin bi fahmin jadid waliyu yàlla du fi indi diine bu bees diine bi duñ ci yokk dara duñ ci wàññi dara waaye nag yàlla mën na yenki wal jaamam bu ko soob ay déggi-déggin yu bees yoo xam ne yu xiyaas lay doon mooy li Baay waxoon al yawma matlabi lahum ulumu zahiratun tashabuha anifuhum Baay nee na sama càkkuteef ci yéen ñu ànd ak man samay soppe mu ne mooy ngeen am xam-xamu zahir mu ne waaye na ànd ak dégg parce que diine su àndut ak dégg rek dëgg-dëgg dafay jaxasoo ci boppi nit ki Baay ne ko a ahmadu yaa taaha al amin yow yaay ki ñu wóolu ki al amin nag yéeféer yi nga xamante ne ñoom ñoo doon noonu yonent sallallahu alayhi wa sallam biir Makka ñoom ñoo ko tuddee al amin kon gis nga te amin di nga ci déggee baatu amaana wala amina muy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu rawee kutut moom fi mu bàyyee koo ngay xool yonentu baayam Abdullahi la tudd yaayam tudd Aminatu Abdullahi mooy firi jaamab yàlla Aminatu mooy firi borom kóllëre xoolal nag jaamab yàlla ak borom kóllëre dëgg-dëgg loolu mënul génnee lu dul Muhammad nag mooy kiñ sant ci asamaan mooy kiñ sant ci suuf Abdullahi mooy ki denc mbootam yàlla bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko tuddee tuuru baayam waaye nag jaarale ci làmmiñu yéeféer yi ñu tuddee ko tuuru yaayam mooy ci alxuraan wax nañ ne subhaanallazi asra bi abdihi kon foofu yonentu turandoor baayam la waaye nag amaana gi nga xamante ne mooy kóllëre yàlla bi subhaanahu wa taala mooy ku ñu wóolu ki mooy muhammadul amin loolu yàlla moo ko tuddee yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye jaawale ko ci làmmiñu yéeféer yi parce que moom lañ doon dénkaane yaa ngi dégg seen alal mu nekk koo xam ne homme de confiance la homme de valeur la nit la koo xam ne nit ku juste la nit ku diggu doom la mooy le juste milieu yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel moo tax mu nekk référence ñeel mboolem xaalam gi Baay radiyallahu anhu ne ko muhammadan nekk nga di muhammad nag tuuram gi fel la jógee ko baddi yi dafa wax ne ahlan bi yow mi summi muhammadan xayrasmi ramza limaana ismi min jaddihi li yéen jëli nee nañu axlan bi yow mi summi ñu ngi koy ndokkel moom yonent sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu ganee si àddina ñu ngi koy tatagal di ko ne welcome di ko ne bienvenue yaa ngi dëgg ramza limaanal ismi nee nañ nag junjëg tuuru Muhammad mi ngi tukkee ko min jaddihi ci maamam mooy Abdul Muttalib li yéen jëli ngir màggal ko kon loolu nag gis naa ci ñu bëri di ci polémique dina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamam bi ko tuddee Muhammad kooku yéeféer la dëgg-dëgg dañ desee xam dëgg-dëgg xaqiqa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que yonent wax na ne moom mustajaar ci ndigg ki nga xamante ne mooy katu yàlla la wala bokkaale katu yàlla la Abdul Muttalib bu muy ñaanal mucc Aminatu ci mattoom gi mu ne dafa dégg xaatif di addu
kaddu la dégg di addu ci kaaba bi parce que mi ngi jàppoon ci koñu kaaba bi di ñaanal Aminatu mucc mu ne ci la dëgg ñu ne ko samihtu Muhammad tuddee nañ ko Muhammad maanaam tuddee nañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad nag moo firi kuñ sant gi kon ci lañ xam ne dina sant yàlla ci mboolem kainaat yi parce que moom mooy jëmm sant parce que moom mooy Ahmad yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne famin tiibul jinaani wa nasruhu bihi faaqal misku wal kiba wal bata tax sajjiwu bàyyi ne radiyallahu anhu famin tiibihi ci neexaayom moom yonent sallallahu alayhi wa sallam tiibul jinaani ci lañ neexalee aljana kon gis nga neexaayu aljana bi nga xamante ne alxuraan wax nañ ne masalul jannati lati uhidan muttaqin maanaam aljana bi nga xamante ne dencal nañ ko woy ragal yàlla yi fiiha anhaaru min maa in wa xayri hasinin wa anhaaru min labanin lam yatahayaran taamuhu wa anhaaruhu min hamadin yaa ngi dégg de ba nu aaya bi jeexee yaa ngi dégg anxaar yooyu nga xam ne ay dexu ndox yu neex la ay dexu yaa ngi dégg meew la ay dexu sangara la yu neex waaye mu nekk ay dexu lem yu neex dex yu neex yooyu yëpp dëgg-dëgg ñi ngi amee ci neexaayu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bal bayil sax urul ayni yi nga xamante ne moom la ñu taaralee aljana ngir di leen bànneexoo baay wax na ni radiyallahu anhu wa min husnihi huurul jinaani yaa ngi dëgg tazayyanat urul ayni ñi ngi taaroo ci taaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen bët yooyu nga xamante ne wax nañ ne taaru na taar yi nga xamante ne boo leen xoolee lumière seen taar gi dëgg-dëgg daf lay noot bàyyi nee na taar googu yëpp dëgg-dëgg ñu ngi ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg taar foofu la yem bàyyi ne wa minhu jalaalu naarun tata ajjaju bàyyi ne safara mi nga xamante ne mi ngi takk waxtu wu nekk dëgg-dëgg takkoom googu jalaal yetum googu noonu muy wàccee ñu ngi ko jëlee ci jalaalu yonent sallallahu alayhi wasallam parce que bul fàttee ni yonentu Bachir la waaye nag Nazir la Bachir la dafay bégle dafay waare waaye nag Nazir la dafay xuppe Bachir la dafay bégle nit ñi bégal leen aljana ak neex-neex yooyu nga xamante ne yaa ngi dëgg dig nañu ko foofu biir aljana waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa ngi dëgg Nazir la dafay xuppe pour képp ki nga xamante ne wan nga yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw bàyyi nag radiyallahu anhu ba tey mi ngi tàgg yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wa min ilmihi ci xam-xamam bi moom yonent sallallahu alayhi wa sallam lawhul aali wa juuduhu mu ne lawhu mi nga xamante ne moom mooy alluwa yàlla bi fa lañ bindee mbooleem li nga xamante ne am na mu ne dëgg-dëgg ci xam-xamam bi yonent sallallahu alayhi wa sallam la amee waaye ci tabe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool si la amee bihi wa alayhi xalqi wala amri yun saju bàyyi ne alamun xalqi ak alamun amri yëpp dëgg-dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyeekoo alamun xalqi nag soo ko déggee mooy pays mindeef yi nga xamante ne mën nañ ko gis te loolu bàyyi mu ngi koy tafsir parce que yéeféer yi ñëwoon nañu di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yasalunaka anir ruux ci mbiru ruux yonent tontu leen mu ne leen amri rabbi ruux mbiru borom bi la subhaanahu wa taala bàyyi ne nag bayaanun saafiyun tontu googu yonent bi tontu leen mu ne wax ju leer la wax ju rafet la wax la joo xam ne amul benn lënt-lënt waaye nag comme sa xam-xam bu fa àggut da ngay yaakaar ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontuwu leen waaye bàyyi mu ngi koy leeral ci jawaahiru rasaayil mooy diggante alamun xalqi te bàyyi wax na ni huwal alamu dunya wal mulku yaa ngi dégg wa zahiru demet alamun amri nag mu ne mooy alamun malakut yaa ngi dégg mooy alamun ruux yaa ngi dégg de moom mooy alamun demet ba ni mu ko jàngalee ci jawaahiru rasaayil yaa ngi dégg di la woon différence su ñaari awalim yooyu yonent sallallahu alayhi wa sallam wax naa la ni ci xetam gi ci parfum gu neex googu lañu neexalee aljana ak xet gu neex loolu nag loolu la koy jàngal zahir rek suraaxatu yéeféer la woon boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la bañoon waaye xoolal keroog bi mu jëlee fasam gi ne dafay dem
yaa ngi dëgg rey yonent sallallahu alayhi wasallam fekk yonent baa ngi ko woon ginnaaw dafa daw si ak fasam gi ak jaasiyam gi yaa ngi dëgg pour bett yonent sallallahu alayhi wasallam rek balaa ma koy dóor nee nañ ci la suuf si daal di wonnu fas bi yonent sallallahu alayhi wasallam gestu ne ko Suraqatu li ngay def na nga ko baax soo ko bayut dinaa ne suuf wonnu la mu ne ko waa jëggal ma xam naa ne ku baax nga bi yonent bi ne suuf gokkil fasu Suraqatu bi suuf bu mu ko gokkee bayul de mu essayé waat une deuxième fois ba muy ñett yoon yonent ne ko nag bii yoon boo ko defaatee suuf si dina la wonnu te boo dekkee safara nga jëm ci la ko suuf yi kokki bi mu doon delluwee moom Suraqatu ci mbokk mi ñoom Abu Jahlin ak ñu mel ni moom ñu ne ko Suraqatu yaa nga xeeñ xet gu neex de xet gii ngay xeeñ yow gisante nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te danga rafet sax parce que yonentu képp ku ko jege dëgg-dëgg daf lay wàll taaram moo tax taaram googu la bàyyi ne jamaalu ko unsu xaybatun wal mahabbatun sa taar gi yow yonentu wegeel la taaru fàttaliku kaayu dëgg-dëgg yàlla la subhaanahu wa taala dafa taaroon ba jéggi dayoo taaram googu dafa dem bu feeñ ci yéefeet bi nga xamante ne sax demoon na bu koy waaj a rey waaye parfum googu nga xamante ne mi ngi ànd ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam parce que wax nañ ñàqam sax xet gu neex lay génnee sallallahu alayhi wa sallam bi mu Suraqatu demee ci mbokk mi dañ ko ne yow gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen gis naa ko kay ñu ne ko léegi noo def ak moom mu ne bëggoon naa ko rey waaye nag suuf si moom moo won sama fas te jéem naa ko ba muy ñetti yoon yaa ngi dégg de fas bi lànk ne du àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg ñu ne ko waroon nga ko rey lan moo tax reyloo ko mu ne li leen koy tere rey yéen ba mun leen ko rey loolu kese moom moo ma ko tere rey mooy lan yàlla subhaanahu wa taala moo dox diggante yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak noonam yi bàyyi nag mbëggeelam yooyu wax naa la ne moom nattuñu ko kutut yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ko bulitu bi hubbil Mustafa hadmi ahmada abil kawni wal axlaaqi faraan wa maxtida bàyyi ne bulitu nattu nañ ma gis nga bi hubbil Mustafa ci bëgg yonent yàlla Muhammad mi nga xamante ne mooy Mustafa moom mooy kiñ tànn ki bàyyi ne kooku mooy kan abil kawni mooy bàyyu univers bi moo bàyyu nekk teef ki farhan wa maxtida ci lu tàqali ko wa maxtida wala ci lu jokkoo wala nga ne farhan ci bànqaas wa maxtida wala nga ne datt rek muy cosaan sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne ataani xawaa u xabla an aarifal hawa sulitu bi niiraani istiyaaqi ahmada bàyyi ne mbëggeel bi yonent sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma lu jiitu man Cheikh Ibrahim mu ne may xam bànneexu mbëggeel ndax mbëggeel dafa am bànneex bu koy gunge bànneexu mbëggeel googu nag la Cheikh Ibrahima wax ne moom laata mu koy xam moom dañ ko nattu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne sulitu ñoralee nañ ma wala lakkee nañ ma bi niiraani istiyaaqi ci safara bëgg ko muy isku boo ko dëggee mooy mbëggeel gu tar mbëggeel goo xam ne su la arrivé da ngay def complètement doo mën jàpp sa bopp mbëggeel googu nag moo arrivé Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ne alitu bihi wannaasu fii sinnatil kara bàyyi ne aju naa ci moom nag lu jiitu dëgg-dëgg mindee fii di nekk alitu bihi wannaasu fii sinnatil kara bàyyi ne tamattaatu min hudhara iskuntu mufrada gis nga fii indiwaat na bànnee bi mu ne bànneexoo naa ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam moom Cheikh Ibrahim mu ne yaa ngi dëgg iskuntu mufrada boobu maa ngi nekk ku wét maa ngi nekk man kese loolu nag ñu bëri dañuy wax ne bàyyi loolu ci làmmiñu yàlla la ko waxee parce que yàlla fi jiitu yonentu déedéet bàyyi loolu ci maqaamam la ko waxee muy payam mooy xadaram mooy xadar malakot te lu la koy firil mooy béyti bu ci topp mooy wa zuhimtu fi haza zamani gis nga bu mu nekkee ci malakot ginnaaw malakot nag naasut la moo tax mu ne wa zuhimtu fi haza zamani ñu ngi rëj-rëjlu ak man wa zuhimtu buwante nañ ak man wa zuhimtu ñu ngi njëkkalante ak man fii haza zamani ci naasot bi parce que moom bu muy bëgg yonentu wax na ni nit ñi amuñu kon bi nit ñi demee ba am te nit ñi ngi amee ci alamu naasot bi bàyyi ne nag ñu ngi xëccoo ak man wa zuhimtu fi haza zamani bàyyi nee na nag wa innani la fi ghayratin min man yarumu muhammada waaye na ngeen xam ne man Cheikh Ibrahim mu ne ku tar mbëggeel laa ci képp koo xam ne yaa ngi sakku yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te kon bayti bi boo ko gisee
ci naasut la ko waxee waaye bi ko jiitu mooy aliktu bihi wan naasu fii sinnatil kara boobu ci lamiñu malakut lamiñu xadaram moom Cheikh Ibrahim ci la ko wax ci lamiñu xadaram googu la doon wax ni inna ni xablal baraaya xubbuhu shuhlul jinaani parce que baraaya yi ñi ngi amee ci naasut waaye avant naasut pays malakut moom moo jiitu kon Baay mu ngi waxee loolu ci lisaanu xadaram waxee ko ci lamiñu yàlla ci lisaanu xadaram moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci la ko waxee Baay ne nag walakin na ni ñooñu doonu nag di njëkkalante ak man mu ne jallaytu xabla sibaqihim waqat niltu tabrizal kuruni li ahmada Baay ne walakin na ni jallaytu raw naa leen xabla sibaqihim lu jiitu sax rawante maas gi di am yaa ngi dëgg lu jiitu rawante gi parce que fan la leen rawee ak ñoom fuñ ko bëgg a rawee ñoom ñi ngi bëgg a rawee Baay ci alamu naasut te dëgg-dëgg Baay moom mi ngi leen rawee ci pays malakut moo tax am na fu mu waxoon ne wa man raama darqi fi istiyaaqi nabina wa qarrama amran mustaxaalan muharrama Baay nee na képp koo xam ne yaa ngi diirante man mbagg di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baay nee na yow yaa ngi sàkkulu xaraam dafay mel ni Baay dafa wax ni bëgg yonent bi dafa xaraam fekk déedéet daf la bëgg a jàngal ni kii moo jar a bëgg njëkkalante bi ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci moom la war a amee yaa ngi dëgg sallallahu alayhi wasallam Baay ne nag dab ma ci bëgg yonent bi mu ne mi ngi mel ni nga jël sa baaraam bi bëgg koo laalee weer Baay nee na xam nga ni loolu mënte ne wala nga bëgg a delloo si démb muy tey Baay nee na xam nga ni loolu mën loo ko loolu nag su ko Baay waxee zahiran dëgg-dëgg mënte nekk waaye nag boo ñëwee ci suufiyanke taxaw laal weer bi da ngay fekk weer bi nekkul lu sori da ngay fekk jant bi nekkul lu sori da ngay fekk ni yaa ngi dégg démb ak tey nekkul loo xam ne lu sori la lu mën a nekk la delloo si démb muy tey parce que aarif moom mooy doomu waxtoom aarif tey rek la am démb amut suba duñ ci àgg tey rek moo am parce que tey ci tey rek lañ mën dund Baay na nag dab ma ci mbëggeel yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi mel ni yow yaa ngi bëgg a delloo si dëgg-dëgg démb muy tey Baay ne nag Muhammadul Muxtaarul Ilaahi nabiyu alayhi atat ayatuhu bi sanaa'i Baay ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy tànneefu boromam Muhammad nag ak Muxtaar dafa am li leen différencier Muhammad nee naa la mooy kuñ tànn ki mooy jëmm ju feeñ après tëjëli waaye nag ci mësëru Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy Muhammad ibnu Abdullahi waaye Muxtaar moom mooy xadara bi nga xamante ne fa la ñu yekkee anwaar xàqatu Muhammad ya moom mooy tànneefu dëgg-dëgg ilaahi foofu la defee tëjëli te Muhammad boobu moom mooy mirhaatul hayaat moom mooy dëgg-dëgg seetu borom bi subhanahu wa taala Baay ne alayhi ci moom attat la dikkee ayaatuhu ay alquran yëpp bi sanaa yi ci yaa ngi dégg de ci tàgg ko sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay ne falam aqufu xayral Mustafa lastu taaliyan si waa zikri kufu malaama malaayi Baay ne falam aqufu xañtuuma lu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga fii tam indi na fi maqaama Mustafa nee naa mooy kiñ tànn ki mooy liñ tànn ci xadara yàlla bi dëgg-dëgg pour wàccee ko ci pays yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay wax na ni pays yàlla bi mu defee tëjëli rek xaqiqatu Muhammad ya fa abadat dëgg-dëgg dafa jaamu moo tax mu ko doon léeb ci yaa alif salli wa sallim alal baa wa nuktatihi wa shaqlatihi yow alif mooy pays yàlla bi pays yonent bi mooy baa pays Cheikh Tidiane bi mooy yaay dëgg tombak baa waaye shaqla bi mooy masque bi dëgg-dëgg mooy xilaafa te moom mooy pays Cheikh Ibrahim pays buñ ko léebee ñeenti pays yu xaqaayiq yooyu rek moo am muy ñeent beneen dootul ñëwati ba pëncam yàlla kon mbir yi ci Baay radiyallahu anhu la yem Baay ne nag duma jàng lu dul téere yàlla bi mooy alquran subhanahu wa taala yow mu may yedd noppaleeku Baay ne nag xalli diinu xayru zikri wa sunnatullati anal Mustafa saxat fatilka dawaayi Baay di laajte nag ndax diine ji am na lu dul alquran ak sunna déedéet kon taalibe Cheikh Ibrahima diine ji du dara lu dul alxuraan ak sunna taalibe Baay Ñas yi ci alxuraan ak sunna lañ ne ba noppi gën koo dégg ku yàlla sàkk ci kaw suuf loolu nag ngëneel la boo xam ne ci Baay Ñas radiyallahu anhu lañ ko amee Baay wax na sax moom ngëneel googu bi hubbi rasulillahi taaha nabiya ci la ko amee mooy ngëneel goo xam ne ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg ci la ko amee kon ngëneel gi yëpp Cheikh Ibrahima lu ñu may yëpp
dëgg-dëgg moom mu ngi ko amee ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye li mu woote yëpp wax na ni wasaana ilahi nafsi daharala ura amilul ila ma laysa fi sahri jaiza bàyyi nee na doo gis mukk may teggi sama tànk yaa ngi dëgg ne doo gis mukk may xotti xormaay shariat parce que li tax waxoon na ni moom dafa yar ay ñoñom bi jaari sari wa bi nuuril mubin rabbi salikina bila sakkin wala rey bi bàyyi nee na ci feeñ waay charia bi ak leeru yàlla bii bu biir bi ci la yaree képp koo xam ne dëgg-dëgg yaa ngi soobu jëm ci moom yaa ngi dëgg wa ma zalika alallahi bi azizin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim jërëjëfe Baay Ñas